turum bi duggé sama nopp rek mu yok ci yalla ma ngi netali sank ñom serigne ahmed ne len cheikh ibrahima fallu tax kenn xamul lu mu doon dafa am kenn ci magni kuma wax ne ma dafa am ay jamono mu xey dajale wa kërëm yépp motax dama bëgg lu way di wax ci baye fall nga def ndank na nit ñi def ndank ci kër cheikh ibrahima dafa jot mu dajale wa kërëm yépp né adom big de dama jaxlé gis luma xamul ma bëgg leen ko laaj njabot gep ngi dajé dom yek talibé ak rak yépp big dama ag ci sama borom fo xamné mag yalla la sus dama sus rek ci sama borom di wax ak mom ma gess gis leen yeen ñepp ngeen tok di féké waxtan ngeen xew xewaral dima xol li la wax né mané sun borom waaw ñi lu leen andi fi ne yalla ne ma da nga xeb yoni gi ngi len di yoni ci señ bam ñuy dem di ñew